mbokku Sénégal salaamaaleykum mbokku Ndakaaru salaamaaleykum mbokku Soumbédioune man la jaraaf Adama Meng jaraafu Soumbédioune di fi dalal waa Dat Médina tey ñu ñëwoon fi ci xibaar bu tiis bu naqari bii fi am ñu ñëwoon pour waxtaan ci xool lan lañ ci mën a yokk ci saafara ñu yokk ci xool lan lañ ci mën a massawu coono tamit ñi mu dal ak sunuy mbokk ak sunu bopp tamit ñu def ko ci. waaw lu fi xew mooy ay jàmbaar lañu ay doomu Soumbédioune kenn mënu leen génnee ci Soumbédioune daan dem di uti di indi seen moroom daan dem di uti yàlla di leen jël tey nag yàlla mu dara tawul ñoom ñoo uti ji des ñu ci massawu coono tàmbalee ko ci man tàmbalee ko ci kilifa yi nekk Soumbédioune tàmbalikee ko seeni famille ak seeni doom. parce que kenn ku ci nekk responsable la woon ci famille tey mu doon lu metti lu tiis lu fi dal ci kaw waa Soumbédioune te dafa répété nag du benn yoon bi kese semaine bee ñu jénn dañ ci dal bii tamit ñu dalaat ci mu doon loo xamante ne lu metti la loo xamante ne ñun mënuñu ci wax loo xamante ni parce que suñu xol lay jàpp parce que ñu fi jóge ay jàmbaar lañu Soumbédioune amoon yaakaar ci ñoom ñoo fi jóge Yàlla dafa dogal ni ba seen gaal amee accident ñoom ñeent lañu woon kenn ki moom moo ñibbisi te lu ko sauvé mooy dafa langaamu ci beneen dammitu gaal gi ba ñii leen war a dimbali agsi ci ñoom fekk moom rek mu des ci parce que ndox mi moo sedd boo xamante ni maara day taali daal. waaw parce que seen tur Sidaati moo ngi ci Baak moo ngi ci ñiy génn àdduna ñu koy wax Baak ak Baye Fall. ñoom ñett ñooñu la yàlla jël caam nag moom la yàlla indi du ñàmbaaram moo tax yàlla indi ko mbiru yàlla sunu boroom la daf ñuy wanaat àdduna kenn ku ci nekk jëlee ci ñàngat parce que fu ñu labee man demuma woon ci géej gi mais ñi leen jëli woon nee nañu foofu ak fii 13 kilomètres la 13 kilomètres lañ leen fekk jël leen parce que ba ñuy dem ci yoon bi am na seeni xarit yu ñu doon woo pour ñu teeru leen fii parce que dañuy xaw a guddee teer pour bu ñu teeree ñu jàppale leen yóbbu seen bagage. yàlla mu dara tawul dafa fekk ni ñun ñii de gisoon nañu lii waxtaan naa ci ak benn góor gu ñuy wax góor gu Ndebane Fall mën naa la wax moo mag ci Soumbédioune fu mu toll nii mooy chef de penc bi fii waxtaan naa ci ku ñuy wax Aada Thiam responsable la ci biir Soumbédioune ku fi am baat waxtaan naa ci koo xam ne ku ñuy wax Koccu Laay la xamal que ni lii xew fii yëpp lii de buñ ko deful lii dina ñëw. ñu doon xaar nag xaarandi bu koor gi jàllee ñu am yu ñu def parce que yii ñu gis neexuñu parce que dafa bari ay mindaafu yoo xamante ni tey ku xam dëkkuwaay yi ci kaw joor gi yu ci bari dañ leen gor ay nit di fa dëkk ñooñu dañu toxu ci dugg ci biir géej gi te fii ñu dugg nag suñuy doom dañ fay dugg te daa bari lu maam daan bañ ñu koy def ci géej te léegi ñun ñoo ngi koy def en même temps tamit respecté wuñu gilet de sauvetage yi nga xamante ni moom lañ ñuy jox te gilet yooyu mooy sunu aar. que gilet yooyu boo jénnee àdduna ci ndox mi sax dinañu mën a gis sa koor pour jenc la mais di toog di xaar boobu ba léegi lii dafa metti mais est-ce que jaraaf jotul pour ngeen exiger gilet yi ngeen def kuréel goo xam ne képp ku mool bu amul gilet du tëmb est-ce que loolu jotul tamit. xamoo lu mel noonu état def na ko fi moo tax ñu def CLPA bi moo tax ñu def CLP bi mais amul suivi xamoo nit boo koy liggéeyloo da nga koy jox matuwaay bi mu war a liggéey. te tamit nit du toog ci bureau ba suba ba ngoon jot waxtu ñibbi jot rek mu ñibbi te amul lu mu yóbbu këram bu yàggee day découragé nit boo ko santee liggéey da nga koy accompagner ñun nag bokkuñu ci ñi nga xamante ni dañuy joxoñ baaraamu tuuma état parce que état demul géej ñun doomu Soumbédioune ñooy dem géej te lii fi dal nii ci ay doomu Soumbédioune la dal ay doomu Soumbédioune dégg naa fan yële benn xale ci interview bi ay nit waxloo ko mu ne Île des Serpents li fi amoon dafa am benn doomu ministre bu fi nekkoon tax ñu dem jëli ko ñu wax ne ñaari contexte yi bokkuñu ñii ay doomu Soumbédioune lañu dem nappi daan teer tey ñu dem yàlla jël leen ñun nag am naxar gu metti mayuñu kenn suñu kaw naxar ak ku mu mënti doon ngay profité pour dugal sa acte politique fii ci biir Soumbédioune mayuñu ko nit parce que tey boo bëggee ñëw ci xelu askan bi pour jaxase ñu ndax naxar bi ñu am ngir ñu mer fippu ñun doxuñu ci loolu ñun doomu Soumbédioune dañ ñu yar ci yar ak teggin lañ ñu yaree ci lii lébu di wax laakoon faakoon ñaakoon ci loolu la ñuy wax ku ñu mënul massawu coono wala nga utal ñu solution bu ñu jéem a jaxase ak nitu état
parce que bu ñu jël ñaari contexte yu bokkul bëgg ko boole li xewoon Île des Serpents ak li xew nii bokkul ñoom ñaar yamuñu politiciens yi ku ci nekk am nga droit def li ngay def mais doomu Soumbédioune yi ngir yàlla war a suuri nañ ñu fi bàyyi parce que ñun ñii kat ci naxar lañ nekk mais ñëw di waxloo nit ñi loo xamante ni li ngay wax xamoo ci dara te maîtriser woo ko ñun rafetlu wuñu ko képp nag koo xamante ni wax nga lu jëm ci loolu ñun dinañ la porte plainte parce que mënuñu nekk ci naxar suñu kaw naxar nga bëgg ci jël ngir say ambition personnelle pour def ko mayatuñ ko benn doomu aadama ñun joxañuñu tuuma état joxatuñu kenn ñun daal dañu bëgg lii ñu nekkee muy naxar gi ñu nekkee ñu bokk ko ak seeni famille ba mu jeex leneen lu ci des doon fóotam biir nekk ñu def ko loolu daal xam naa ni moom bëgg nañ ko ci def daal ci kàttanu. ñu revenir li xewoon Île des Serpents pour ñuy seetaan xamuñu ko est-ce que mën nga ñëwaat ci fay. waaw li xewoon Île des Serpents lu yomb la parce que dañuy jëloon Île des Serpents jox ko benn colonel boo xamante ne xamul géej parc Niokolo Ba lañ ko jëlee jox ko ñuy traversé fii di dem ci île bi ay doomu Soumbédioune nekk fi mais dañu jël ñu ci ëpp ñoo xamante ne ñu leen di wax ay volonté xamuñu sàmbaraax xamuñu dara ñu jox leen gaal gi géej gi sàmbaraax ñu dawal gaal gi ci biir sàmbaraax bi liy xew-xew fa kon tey bu ñuy joxeñ baaraamu tuuma kii nga xamante ni moom moo doon colonel bi lañ ko war a joxoñ ki ci des ñoom moo ci des mais ñaari contexte yi bokkul ñii dañ daan uti di indi ngir seen njaboot tey ñu dem yàlla sunu borom moom leen ñun nag ñu gëm yàlla lañu dañuy nangu dogal te tamit lu metti la tamit ci ñun dafa metti ci ñun loolu lool moo tax mënuñu ci expliquer lu bari lii nag balaa moo xew man en personne bind naa ministre de l'intérieur pour waxtaan ak moom ci dëkk bi parce que li fi xew président de la république Macky Sall bind naa leen lettre ba ñu tontu ma mais ba léegi amul benn yoon boo xamante ni dañ ñu ko recevoir pour laaj ñu lan la ñu bëgg a wax parce que sa njaboot bu la bindee da nga koy laaj parce que ñun lépp lu ñuy def rek ngir luy aar dëkk bi la ñuy def defuñu ngir sunu bopp wala ngir bopp keneen parce que li fiy xew nii bu répété woo bu yàggee ci biir dëkk bi la jëm te bu jëmee si biir dëkk bi ay lay doon parce que gane si woon na tali bi léegi nag moo ngi gane si géej gi lii gane si géej gi ñun gis nañ ko te am nañu yaakaar ni buñ ñu dégloo dinañ ko freiné incha allah. waaw mool yi dem biir géej benn appel rek laay def ci ñoom parce que man mii doomu mool laa damay dem géej yenn saa yi sama yaram bu laajee mbeex damay dugg ci gaal gi dem parce que am naa gaal am moteur mais commencé ko ci man su ñun kenn respecté wu ci gilet de pêche du kenn ku ko ci respecté 15000 francs la doon jar état subventionné ne ko ba 5000 francs kon ñun suñu wareef la ñu jënd ko première toor dama koy teg ñun suñu kaw ba pare balaa maa joxañ keneen ñun ñoo respecté wul suñu bopp parce que buñ ñu joxee loo xam ne daf ñuy aar dañ ko war a jëfandikoo appel bu may lancé képp koo xamante ni doomu Soumbédioune nga ak doomu beneen dëkk bi nga xamante ne da ngay nekk géej doon sénégalais mooy nañu respecté gilet de pêche yi ba pare boo jënn àdduna sax yàlla dogal ni ñu gis sa koor état nag lu ma koy ñaax mooy ay kuréel la fi teg kuréel yooyu pour ñu jàppale mool yi bu ngelaw amee ñu wax bu gànnax amee ñu wax mais tamit di contrôler gaal gu amul gilet de pêche ñu xool nu ñu naxanteeg yow bu dee dafa jar teg ay daan ñu teg la daan ndax nga mën a yóbbaale gilet de pêche bi parce que ñun ñëpp daf ñuy aar lu ñuy aar nag sunu bakken la ñuy aaral mais daal ñoo ngi santaat ñëpp di gërëmaat ñëpp di leen wax ni ñoo ngi jaale ñii nga xamante ni moom la tiis bi dal seen kaw ak seeni mbokk di ko jaale sunu bopp di ko jaale tamit yéen waa Dat Médina parce que tamit yéen ñi ay waa Soumbédioune ngeen ay doomu Soumbédioune ngeen lépp lu xew Soumbédioune dañ leen fiy gis tey ngeen bàyyi seen yitte yëpp ñëw seet si ñu waxtaan ak ñun kon yéen mbir mi yéen la gën a ñor nu mu leen ñoree rek noonu la ñu ñoree mais am nañu naqar daal boo xamante ni mënuñu ko nettali mais daal képp koo xamante ni da nga ci am pour profiter pour wax dañ lay ñaan nga jenc sa li ngay wax ba dugg ci langue politique bi ñun ci métit la ñu nekk ak naqar soxlawuñu kenn koo xamante ni daf fiy ñëw pour duñu expliquer li amoon Île des Serpents wala état moo waroon def lii te defu ko ndogal moo ñëw na jamuñu kenn baaraamu tuuma ñun bu lii paasee dinañu waxtaanaat suñu biir bu dee daa am loo xamante ni ñun ñoo ko waroon def defuñu ko ñu def ko bu doon loo xamante ni état moo ko waroon def defu ko ñu seeti leen ñoom ñu defal ñu ko ñun daal foofu lañ toll mais daal soxlawuñu ay critique wala ay nii la demee wala nee la demee parce que dañu respecté ñii nga xamante ni ñoom ñoo génn àdduna surtout ñu respecté leen tamit respecté seeni mbokk daal moom moo ëpp solo